bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaam ala rasulil amin wa ala alihi wa asxaabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin illa yawmi din subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. mbokki groupe bi gannaaw bañ sante yàlla dellu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen baalu àq di leen baal àq di nuyu suñu machaayix yi nga xamante ne bii ñu ngi ci biir kër gi di suñu ay boroomi xam-xam di ñaan yàlla yal na yàlla sàmm leen yàlla defal leen tawfiq fi dunya wal axira di nuyu képp koo xamante ne bii mi ngi ci biir kër gi rek ñu ngi lay ziyaar di la ñaanal yàlla jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira di nuyu ñëpp nag bàyyiwuñ kenn di ñaanal yàlla borom kër yi yal na leen yàlla yombalal ay xar. tey nag suñu première tomb waxtaan ci biir kër gi ñu jëmale ko ci wàllum tabaski gi ñu jëm di ñaan yàlla mu may ñu fekkee ko te tal ko te may ñu tamit ñu weesu ko ci jàmm ba fekkee yeneen ak yeneen. tey nag suñu tomb waxtaan dafa jëm ci jigéen ñi ndax ku nekk xam nga ne jigéen dafa bëgg lu xew waaye dafa bëgg lu bees dafa bëgg événement bu nekk ak nag nam cay comporté woo ak lam cay am ndax xëy na yàlla moom moo bindee noonu jigéen. xëy na du jigéen ñëpp waaye am na ñenn ci ay jigéen yoo xamante ne bii noonu la leen yàlla bindee mu nekk loo xamante ne bi dafa tombe jamono xat ci ñenn ñi lool metti ci ñenn ñi tamit donte la am nañu yàlla yombalal tamit mu neex ci ñoom mu yomb ci ñoom mais tey bu ñuy waxee rek ñi ngi waxee ci ne ñi nga xamante ne bi mbir mi dafa mettee ci ñoom wala dafa xatee ci ñoom wala dafa taree ci ñoom seeni soxna yi nga xamante ne bi yàlla boole nañ leen ak ñoom ñu mën a comprendre borom kër yooyu ci lépp nag. may fàttaliwaat mbokki jigéen yi na leen ñun de ay soxna lañ yu nekk ci ay biiri kër di sëy boobu nag nekk jaamu yàlla ci ku góor ki waaye mu nekk jaamu yàlla ci ku jigéen ki waaye à chaque fois ma ne leen tabaski mbirum jigéen yoonu jigéen nekku ca ci benn côté bu fekkee ne yow yàlla dénku la yow jigéen ci nga mën a jëndum xar ba rey ko yàlla dénku la am bi dénku la kàttan bi waaye sa borom kër bi la yàlla booleel moom la yàlla dénk loolu moom mu nekk koo xamante ne bii lu war la ci moom mu rey ngir ragal yàlla ba nga xamante ne bii moom la cay wut comme ni ko borom subhanahu wa taala waxee lan yanaala allahu luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum yàlla mu ne xooluma yàpp bi xooluma deret ji waaye man yàlla maa ngi xool ragal yàlla bi nga xamante ne bi moom ngeen ciy am. kon mu nekk loo xamante ne bi kon benn jaamu yàlla la ndax li tax yàlla xoolul yàpp xoolul deret mais ragal yàlla rek la ciy xool ca bañ koy def. kon may dénkaat samay mbokki jigéen na leen boroom kër yi xar yuñ mënti indi ak xar mi nu mu mënti toll nañ ko buñ ko xeebal suñuy boroomi kër waaye nañ leen ko yëkkatil ak nu mu mënti di mel buñ leen koy xeebal waaye nañ leen ko yëkkatil ndax dama naan yoonu jigéen nekkul ci xar sa borom kër bu jëndee xaram ba ñëw ne la lii de laa am sant ko gërëm ko ñaanal ko yàlla te encouragé ko waaye bu ko xas bu ko tuutal bu ko detteel mukk comme ni ko ñeneen jigéen ñi di defee ci biir kër yi. nga gis nga tey yegg nañ ci ay góor yoo xamante ne bi sax ndeysaan balaa ñuy jënd ay xar dañuy ànd ak seeni soxna ba ci dalal ba soxna si mooy tànn xaru 100 000 la xaru 200 000 la xaru 300 000 la waaw bu fekkee yàlla dénk na la ko de nga jënd ko wàññiwul dara waaye bu fekkee yàlla dénk na la njëgu ñetti xar nga bokk koo def ci bennum xar yow sama mbokk mu góor tenkaa jënd kon sédd ko say dëkkandoo am na ñu la gën a jege ci koñ bi nga dëkk amuñu am na ñu la gën a sës ci say famille amuñu kon nga jënd lu mat li ngay jëndee njëgu benn xar ci juróom benn fukki junni wala juróom fukki junni nga jënd ko ay xar yu yem daal di koy séddale say ay mbokki jullit ñu daal di am tuyaaba yow tamit nga daal di ciy am tuyaaba lool. waaye nag bu fekkee tey dañuy jiital soxna yi ci jëndi xar yi wala yow soxna si yow yaay wax sa jëkkër ne ko tey xar mi nii laa bëgg mu mel nii laa bëgg mu toll nii la war a mel ngir lan ngir tiitar ngir lan ngir ne dangaa nekk ak say nawle ngir lan ngir ne dangaa war a wan ne man sama jëkkër fii la mëne su boobaa mbokk yi dootu nekk mukk ragal yàlla waaye su boobaa wanewu lay doon su boobaa tiitaru lay doon su boobaa
bëgg a suufeel sa mbokk yi nga xamante ne bi ñoom amuñu wala seeni borom kër amul doole gu toll noonu su boobaa loolu lay daal di niru te doomu aadama bi lépp lu muy dugg na ci demee li nga xamante ne bi mooy ragal borom subhanahu wa taala lépp lu muy dugg na ci duggee loo xamante ne bii mooy wut ci tuyaaba waaye na ci moytoo am bàkkaar na ci moytu loraange na ci moytu njistal na ci moytu loo xamante ne bii ëllëg du ci am dara lu dul yàpp wa muy lekk dong la ciy am waaye du ci am benn tuyaaba comme ni ko borom subhanahu wa taala waxee na xoolul yàpp xoolul deret mais mi ngi xool ragal yàlla. kon nga gis ne kër yu bari période bi dina yëngu dina metti ci yenn borom kër yi ci lan ci war a jënd xar war a xottil say doom sa soxna taxaw ci nanga ko xottil bëgg changer lépp loo xamante ne bi mi ngi ci biir kër gi ci wàllu tabaski gi te fekk sa borom kër amu ko nga bëgg koo teg lor boo xamante ne bi boppam dafay ubbu mu nekk koo xamante ne bi xëy na salaire ba mu am demeewul noonu wala bu ko jëlee ci xar lay yem wala bu ko jëlee def ko ci tabaski ginnaaw tabaski dafay nekk lu metti ci moom ci wàllu lijjanti dépense facture courant bi ñëw facture ndox ñëw yeneen ak yeneen war ko ci biir kër gi te yow soxnaam nga waroon a nekk palaasu yaay war a taxawee palaasu sœur war a taxawee palaasu dëkkandoo ak dëkkandoo li ma naan borom kër yi ay dëkkandoo lañ soxna yi ay dëkkandoo lañ waaye soxna yi ay jigéen lañ borom kër yi ay càmmiñ lañ borom kër yi ay xarit lañ soxna yi ay xarit lañ tey boo jàppalee sa borom kër yow sa bopp nga jàppale boo taxawee sa borom kër boo taxawoo sa borom kër tamit sa bopp nga taxaw nga gis ne bëri waana tey ndeysaan borom kër yoo xamante ne bi jamono yi dafay metti ci ñoom dafay tar ci ñoom ndax bu fekkee sa borom kër dafa war a jënd xarum 20 junni nga ne ko man dinaa sol jeesneer lañ koy wax xawma pare ci loolu nga ne ko dinaa dàll pare ci loolu nga ne ko samay xotti doom pare ci loolu ñaw bee nga taxaw 25 000 pare ci loolu nga ne dangay changer dara pare ci loolu nga ne rideau yi sax da nga leen di buntu néegi sax da nga leen di takkal mu nekk loo xamante ne bi lépp ci ndoddu benn nit nga ko wékk te amaana salaire am demewul noonu wala nga dem lépp ci bor boo xamante ne bii daf lay topp ba gannaaw tabaski mu jaral la koñ ba nga ko lebee woon doo fa jaar wala mu jaral sa borom kër ndeysaan buy xëy di teggi wala buy wàcc di teggi te nekkul loo xamante ne bii lu ñu yàlla teg la nekkul loo xamante ne bi yàlla def na la boo ko amul par force nga def ko ndax ku nekk xam nga ne tabaski borom subhanahu wa taala yombalal nañu ko wala sunna yombalal nañu ko ba ñetti fan ci premier jour bi boo amul xar deuxième jour bi boo amee xar nga rey deuxième jour bi boo amul xar troisième jour bi boo amul xar nga rey mu nekk ñetti fan kon nga gis ne yow sa borom kër bu demee ba jóg di wuti yow yaa ko war a jàppale ci la muy wut waaye yow yaa ko war a yombalal en tant que jigéen yow yaay ki nga xamante ne bii yow yaa ko war a yombalal waaye bu ko teg mukk fitna li nga xamante ne bii benn bis la nga teg ko ci fitna boo xamante ne bii du ko fàtte ci dundam nga teg ko ci bor boo xamante ne bii daf koy gàccaal ci biiri nawleem wala nga yow sa jëmmi bopp yow jigéen ji nga yenu ci bor boo xamante ne bii doo am foo ko fayee ngir lan ngir ne ca la nga war a sol ngir la dàll ya nga war a sol ngir ne dara ba nga war a lal ngir ne rideau ya nga war a takk solal say doom lépp nga yen ko kenn muy sa borom kër mu nekk loo xamante ne dafay tar ci moom dafay metti ci moom te dama naan taxawaayu soxna chaque jour ci borom këram mooy lan dafa war a jiital yërmandi ci borom këram nekk lool ku yërëm sa borom kër nga nekk lool ku koy jàppale bu demee ba boppam ubbu yow soxna si yow yaa war a tijji sa bopp borom kër ci jàppale ko ndax dëgg la ku sañoon de bu événement jotee wax dëgg yàlla nga sol lu bees tàq say doom sol sa lal nga solal ko sa buntu ne nga solal leen waaye bu fekkee ne yàlla dénkul sa borom kër lu mel noonu dénk ko am amam tolluwul foofu tey am amam mi ngi am ci lijjanti xar rek pour lan pour taxawee li nga xamante ne bi mooy jaamu yàlla boobu ci kawam kon yow soxnaam yow yaa war a demee lan xel demee comprendre sa borom kër bi la yàlla booleel ci taxaw gi nga xamante ne bi war nga ko kaa taxaw ndax ku nekk xam nga ne jamono yi fii mu toll nii xat na torop ci borom kër yi metti na torop ak dund bi nga xamante ne bi Sénégal moom la ñuy dund surtout après nag bi nga xamante ne bi ci lay événement yi di jàll après Korité wala après Tabaski tombeeg weer bi dafay xaw a sori waaye mu tombeeg loo xamante ne bi ndeysaan facture courant yi dañuy day ñëw facture ndox dafay ñëw dépense chaque jour nga war a jox sa jabar mu dem togg añ togg reer dafa ndékki tombeeg weer bi sax dafay nekk lu tar ci moom te fekk yéen la ngeen war a sakkanal après Tabaski lépp yemale ngeen ko ci benn bis kon jigéen dafa war a taxawee taxawaay boo xamante ne bi ku yërëm borom këram lay doon waaye mu nekk ku koy sakkanalal tamit ay mbiram parce que
buñ naan soxna mooy ki nga xamante ne bii soxlay borom këram kat daf ciy taxaw. buñ naan soxna mooy ki nga xamante ne bii day taxaw borom këram ci jamonoy xat-xat. buñ naan soxna koo xamante ne bii dafay dalal borom këram ci jamono bu mu mettee. buñ naan soxna mooy ki nga xamante ne bii dafay dalal borom këram jamono yi nga xamante ne bii boppam ubbu na yow rek yow yaa mën a comprendre sa borom kër yow yaa kii ko mën a yow yaa kii ko mën a dimbali. ndax tey borom kër gi bu góorgóorloo ba andim xaram ñaanal ko yàlla su déwénee yàlla may ko lu ëpp lam am. su góorgóorloo ba jëndal na ay doomam ndax xale xamul dara xale ak kii ñooyam xamul dara su gisee ay moroomam sol yépp dafa war a sol waaye kon bu góorgóorloo ba satisfaire ay doomam góorgóorlu ba jëndal lam xar kon yow it soxna si ñaanal ko yàlla te jàppale ko te taxawu ko ba nga xamante ne bii xelam dina dal ba nga xamante ne bii du am benn stress boo xamante ne bii dina ko nekkee waaye xolam dina nekk koo xamante ne bii xolam dafay ubbeeku ba nga xamante ne bii du am benn xat-xati xol wala jangi-jangi xol ngir soxnaam li nga xamante ne bii yenn na ko ndax ku nekk xam nga ne période tabaski bii lépp dafay wàcc façon tissu bu nekk jaaykat yi dinañ ko wàccee façon dàll bu ne jaaykat yi dinañ ko wàccee façon takkaay bu nekk jaaykat yi dinañ ko wàccee bu fekkente ne yow sa borom kër amul rikkuwaay maa ngi lay dénk yow sama mbokk mu jigéen bul leb. bu fekkee sa borom kër amul rikkuwaay maa ngi lay dénk yow sama mbokk mu jigéen bu ko fitnaal. bu fekkee sa borom kër amul rikkuwaay maa ngi lay dénk yow sama mbokk mu jigéen bu ko ci mere bu ko ci bundu xatal ndax ku nekk xam nga li sa jëkkër mën ak li sa jëkkër mënul ndax bët du yéen waaye xam na li nga xamante ne bii bopp moom la àttan. kon liñ leen di ñaax di leen ko dénk mooy nañuy comprendre borom kër yi nañuy yërëm borom kër yi nañuy suturaal borom kër yi nañuy taxaw borom kër yi nañ leen di sagal waaye buñ leen xeebal mukk liñ ñu indil buñ leen tuutalal mukk liñ ñu indil buñ leen suufeeleel mukk li nga xamante ne bii moom li nga xamante ne bii moom lañ ñu indil. ndax ku nekk kat li nga liggéey rek loolu ngay fayeeku ku nekk la nga jëf tamit loolu mooy li nga xamante ne bii moom la yàlla di fay te sëy bi jaamu yàlla la sëy bi ay tuyaaba lañ ciy am kon waruñu cee góob li nga xamante ne bii moom mooy ay bàkkaar. kon nga gis ne jamono yi ñun soxna yi ñun ñoo war a mën a taxaw suñuy borom kër ci jamono yi tembe ni muy méttee tembe ci ñoom sa borom kër njëgu xar rek la am dalalal sa borom kër waxtaanal ak moom ne ko jëndal sam xar man amul benn problème li ma yoroon li ma soloon daaw mën naa kaa solaat ren du wàññi ci sa daraja dara du wàññi ci sa daraja dara wallahi du wàccee sab sak xanaa kay dañ ciy gën a yëkkatikoo xanaa kay borom kër gi daf la ciy gën a yëkkati daf la ciy gën a naw waaye daf la ciy gën a sopp ndax bari waana tey kër yoo xamante ne bii période tabaski ñun teewe nañ yoo xamante ne bii daanaka am ci période tabaski seeni sëy dafay yëngu ba ñu fay ñibbi seeni kër ndax lan moo koy andi mooy ci diggante xotteeg njëgu daal ak darab ba ngay lal ak rido ba ngay takk jar ci nga mere ci sa borom kër ba ne gedd nga tabaski ga ba too ko tabaksee fekkee nañ ci ay yoon ay jigéen yoo xamante ne bii tëj nañ seeni kër jouru tabaski xar ma seen jëkkër borom kër jënd mujj ñu koo toogoo ngir lan ngir tisi bañ war a jënd borom kër ga amu ko wala dàll bañ bëgg jënd borom kër gi amu ko wala darab bañ war a lal borom kër gi amu ko nga xuloo ci sa borom kër ngeen jote ci nga gedd takk say bagage daal di dem daal di dem seen kër toog mu nekk loo xamante ne bi lu suufe la ci jigéen waaye loolu képp ku koy def rek mooy jigéen bu doyee di jigéen bu suufe jigéen bu ñàkk ay responsabilité jigéen bu xamul lan mooy taxawaayu jigéen ci biir këram ndax jigéen dëgg de bu xamee taxawaayam ci biir kër borom këram bi muy sëy bu toogoon juróomi tabaski xotti luñ ko tamit jarul xuloo jarul xeex jarul mer jarul dara ndax comprendre na rek dafa amul jàppal ko ngant ndax xam nga ne bu amee yow xam nga bu ñàkkee yow xam nga waxuma nag borom kër bi nga xamante ne bii nag yow it yàlla dénk na la de nga mën sa bopp parce que yàlla tey yamalewul ku ci nekk xam nga ne ni doomu aadama yu wuutee ni jëmm yu wuutee noonu la wërsëg yi wuutee kon bu la yàlla mayee nga am njëgu xar njëgu xottil sa soxna wala mën koo jëndal darab wala rido wala ay dàll ya muy def cëb néegam wala ya muy sol su boobaa rek waaye yow borom kër gi tamit defal ko ndax la nga koy defal yow it tuyaaba la mais du la wàññi dara loo xamante ne bi lu dul ne bal ay tuyaaba nga ciy am waaye bu fekkee tamit yow soxna si borom kër gi amu ko donte la da nga dëkk ak say wujji peccor go ñi ngi ci biir kër gi seeni borom kër am nañ yow sa borom kër amul donte la ñi nga bokkal kër gi say rakk yu jigéen nañ seeni borom kër am na yow sa borom kër amul muñ loo ko yàlla te fier ci la sa borom kër jox te yëkkati li sa borom kër am
te sagoo li nga xamante ne bii moom mooy sa borom kër googu. Bu ko ci mere, bu ko ci fuñ-fuñi, bu rayee xaram jox la toggal ko ba mu normal nga tegal ko sangu ba set, lala yàlla dénk ci ay yére nga daal di koy sol, lalal sa matelas bu ndaw ba mu baax, jëndal sa suukar ak sa warga, toogal ak sa borom kër, waxtaanal ak moom, dalal ko ba nga xamante ne bii tey bépp yan bu diisoon ci moom dina daal di oyof ci moom. Bu ko yóbbee bor mukk, bu ko yóbbee du mën a dem jàkka ja ndax kam leboon ne ko gannaaw Tabaski dinaa la fay, gannaaw Tabaski paase kër gi jàpp ko du ko mën a fay ba du mën a dem ca jàkka ja. Bul yóbbee sa borom kër koñ ba mu daan jàdd buy wàcc di ko teggi, bul yóbbee sa borom kër gi mu dëkk ñu xeeb ko fa, bul yóbbee sa borom kër nawleem yi mu nekkal ci koñ bi ñu tuutal ko ndax yow soxnaam kat dem nga leb ay yëre jàmbur te amul lum ko fayee, dem nga leb daldi jàmbur amul lum ko fayee, dem nga leb darabu jàmbur amul lum ko fayee. mu nekk loo xamante ne bii lu metti lay doon su boobaa ci moom, ndax di nga ko yablu, di nga wàccee sa bopp, di nga wàccee sa borom kër, di nga tuutul sa bopp, di nga tuutul sa borom kër. te jigéen moom mooy ki mën a yëkkati borom këram, moom mooy ki mën a sagal borom këram, moom mooy ki nga xamante ne bii moom mën a suturaal borom këram. ndax li benn bis dong la, at bu ne at ba at la, benn yoon la ciy ñëw. kon at ba at boobu bul yàq sa xolu borom kër, at ba at boobu bu ci yëngal sa sëy, at ba at boobu bu ci mere sa borom kër. li yàlla indi mu nekk sa wërsëg di nga ci jot, li yàlla indiwul nga xam ne du sa wërsëg nga muñ loo ko yàlla, daal di comprendre ki nga xamante ne bii moom mooy sa borom kër. ndax lii kat dañu fekkee ay jigéen ndeysaan dund ko ba tàyyi ba daaw rek am na ci benn soxna boo xam ne ndeysaan lii moo ko dal, borom këram ne ko owma, mu daal di dem lépp boru 4 junni. ndax ku nekk kat li nga liggéey rek loolu ngay fayeeku, ku nekk la nga jëf tamit loolu mooy li nga xamante ne bii moom la yàlla di fay. te sëy bi jaamu yàlla la, sëy bi ay tuyaaba lañ ciy am, kon waruñ cee góob li nga xamante ne bii moom mooy ay bàkkaar. kon nga gis ne jamono yi ñun soxna yi ñun ñoo war a mën a taxaw suñuy borom kër ci jamono yi tembe ni muy méttee tembe ci ñoom. sa borom kër njëgu xar rek la am, dalalal sa borom kër, waxtaanal ak moom ne ko jëndal sam xar, man amul benn problème, li ma yoroon li ma soloon daaw mën naa kaa solaat ren. du wàññi ci sa daraja dara, du wàññi ci sa daraja dara, wallahi du wàccee sab sak, xanaa kay dañ ciy gën a yëkkatikoo, xanaa kay borom kër gi daf la ciy gën a yëkkati, daf la ciy gën a naw, waaye daf la ciy gën a sopp. ndax bari waana tey kër yoo xamante ne bii période Tabaski ñun teewe nañ yoo xamante ne bii daanaka am ci période Tabaski seeni sëy dafay yëngu ba ñu fay ñibbi seeni kër. ndax lan moo koy andi mooy ci diggante xotteeg njëgu daal ak darab ba ngay lal ak rido ba ngay takk, jar ci nga mere ci sa borom kër ba ne gedd nga Tabaski ga ba too ko Tabaski. fekkee nañ ci ay yoon ay jigéen yoo xamante ne bii tëj nañ seeni kër jour Tabaski, xar ma seen borom kër jënd mujjuñu koo toogoo ngir lan, ngir tisi bañ war a jënd borom kër ga amu ko, wala dàll bañ bëgg a jënd borom kër gi amu ko, wala darab bañ war a lal borom kër gi amu ko, nga xuloo ci sa borom kër, ngeen jote ci, nga gedd takk say bagage daal di dem daal di dem seen kër toog. mu nekk loo xamante ne bi lu suufe la ci jigéen. waaye loolu képp ku koy def rek mooy jigéen bu doyee di, jigéen bu suufe, jigéen bu ñàkk ay responsabilité, jigéen bu xamul lan mooy taxawaayu jigéen ci biir këram. ndax jigéen dëgg de bu xamee taxawaayam ci biir kër borom këram bi muy sëy, bu toogoon juróomi Tabaski xotti luñ ko tamit jarul xuloo, jarul xeex, jarul mer, jarul dara, ndax comprendre na rek dafa amul. jàppal ko ngant, ndax xam nga ne bu amee yow xam nga, bu ñàkkee yow xam nga. waxuma nag borom kër bi nga xamante ne bii nag yow it yàlla dénk na la de nga mën sa bopp, parce que yàlla tey yamalewul ku ci nekk. xam nga ne ni doomu aadama yu wuutee, ni jëmm yu wuutee noonu la wërsëg yu wuutee. kon bu la yàlla mayee nga am njëgu xar, njëgu xottil sa soxna, wala mën koo jëndal darab wala rido wala ay dàll ya muy def cëb néegam wala ya muy sol, su boobaa rek waaye yow borom kër gi tamit defal ko ndax la nga koy defal yow it tuyaaba la, mais du la wàññi dara, du la wàññi dara loo xamante ne bi lu dul ne bal ay tuyaaba nga ciy am. waaye bu fekkee tamit yow soxna si borom kër gi amu ko, donte le da nga dëkk ak say wujji peccor go ñi ngi ci biir kër gi, seeni borom kër am nañ, yow sa borom kër amul, donte le ñi nga bokkal kër gi say rakk yu jigéen nañ, seeni borom kër am na, yow sa borom kër amul, muñ loo ko yàlla te fier ci la sa borom kër jox, te yëkkati li sa borom kër am, te sagoo li nga xamante ne bi moom mooy sa borom kër googu. bu ko ci mere, bu ko ci fuñ-fuñi, bu rayee xaram jox la toggal ko ba mu normal nga tegal ko sangu ba set, lala yàlla dénk ci ay yére nga daal di koy sol, lalal sa matelas bu ndaw ba mu baax, jëndal sa suukar ak sa warga, toogal ak sa borom kër,
waxtaanal ak moom dalal ko ba nga xamante ne bii tey bépp yan bu diisoon ci moom dina daal di oyof ci moom. bu ko yóbbee bor mukk bu ko yóbbee du mën a dem jàkka ja ndax kam leboon ne ko gannaaw tabaski dinaa la fay gannaaw tabaski paase kër gi jàpp ko du ko mën a fay ba du mën a dem ca jàkka ja bul yóbbee sa borom kër koñ ba mu daan jàdd buy wàcc di ko teggi bul yóbbee sa borom kër gi mu dëkk ñu xeeb ko fa bul yóbbee sa borom kër nawleem yi mu nekkal ci koñ bi ñu tuutal ko ndax yow soxnaam kat dem nga leb ay yëre jàmbur te amul lum ko fayee dem nga leb daldi jàmbur amul lum ko fayee dem nga leb darabu jàmbur amul lum ko fayee mu nekk loo xamante ne bii lu metti lay doon su boobaa ci moom ndax di nga ko yablu di nga wàccee sa bopp di nga wàccee sa borom kër di nga tuutul sa bopp di nga tuutul sa borom kër te jigéen moom mooy ki mën a yëkkati borom këram moom mooy ki mën a sagal borom këram moom mooy ki nga xamante ne bii moom mën a suturaal borom këram ndax li benn bis dong la at bu ne at ba at la benn yoon la ciy ñëw kon at ba at boobu bul yàq sa xolu borom kër at ba at boobu bu ci yëngal sa sëy at ba at boobu bu ci mere sa borom kër li yàlla indi mu nekk sa wërsëg di nga ci jot li yàlla indiwul nga xam ne du sa wërsëg nga muñ loo ko yàlla daal di comprendre ki nga xamante ne bii moom mooy sa borom kër ndax lii kat dañu fekkee ay jigéen ndeysaan dund ko ba tàyyi ba daaw rek am na ci benn soxna boo xam ne ndeysaan lii moo ko dal borom këram ne ko owma mu daal di dem leb boru 4 junni mu daal di leb ca benn meer bay jaay ca koñam ab tissu boo xamante ne mi ngi koy jaayee 4 junni jëkkëram yëgu ko mu ñëw sol ko xew mi xaw ma julli gi paase chaque jour doomu meer bi ñëw ne ko sama yaay moo ma yónni ba benn jour ne doomu meer bi ñëw tombeek borom këram daal di ciy yem ndeysaan ne ko kii lu muy dox muy diital borom kër gi arsale ko ne ko kii lu muy dox mu ne ko daf may fayeeku ndax yére bi ma soloon ci tabaski gi kat yaayam moom moo ma ko lebaloon loolu la ko yónni mu ne ko ñaata la mu ne ko 4 junni mook borom këram ñu jàppante ci jàppante bu tar sax bu metti ba borom këram xamal ne ko carrément du man maa koy fay ndax awma ko munuma ko ndax lijjanti naa ba am xar li nga soloon korite mënoon nga ko sol ci tabaski gi mais dem di gàdduwaat boru 4 junni jàmbur loolu man munuma koo fay mu nekk loo xamante ne bii tey say nawle yi nga nekkal ci biir kër xamal nañ la xam ne li nga sol danga koo leb jaru ko fi mu nekk loo xamante ne bii jote nga ko sa borom kër jaru ko fi mu nekk loo xamante ne bii suufeel nga sa bopp jaru ko fi mu nekk loo xamante ne bii kan ko leb su séenee sa borom kër di dem donte la amoon na sag su boobaa sagam dina sàggiku ndax danaan ni ma rombee fii ak lépp de jabaram ji maa ko lebal lu mu sol mënuñoo fexe ba fay ma sama bor te fekk lépp yow soxna si yow yaay sabab bi lépp yow soxna si yow yaay ki ko liggéey lépp yow soxna si yow yaay ki ko waral ba tax na soxna soosu de yàlla dimbale nañu ba ren jii teel nañ ko yónnee ay audio sax ne ko dimbale ñu ba li la daloon daaw ren mukk bum la dal lépp lu sa borom kër jox doy loolu lum la joxul bu ci duggati mukk di leb bay indi problème sa diggante ak sa borom kër ndax soxna yu bari dañuy tàbbi ci yu mel noonu mu nekk loo xamante ne bii jaru ko fi ndax man damaa gisul tey lu ko fi jar benn soxnaa ngi nii tamit ndeysaan borom këram période tabaski jot na yéex naa am xaalis ndeysaan moom it moom ko doon nettali nee na mu lijjanti amul lijjanti ba am benn 15 000 francs nee na mu dem ñu jaay ko ci benn sikket ndeysaan nee na bi mu ñëwee ci kër gi mu yeew sikket nee na soxnaam dafa jël sikket bi di ko sotti suuf di ko wéq woo ay doomam yu ndaw naan leen kaay leen ngeen rey ko balaa tabaski gi mu dee mu nekk lu tar lu metti mu ne keroog tabaski googu xamul lu mu dund ndax soxna si li nga xamante ne bi doon na ko def sikket boobu ba ak ji ki nga xamante ne bi sax moo jaayoon borom këram sikket bi ne ko kaay nga jël ko ndax maag sikket bi duñ nekk ci kër gi borom këram ne ko sikket bi man maa ko jënd wala moom moo ko jënd sa yoon nekku ci yow demal nga toog nga jàpp sa njàmm ba ñoom ñaar ñu jàppante ci yu metti yu tar ci lan la ci li tax nga jënd sikket jëndoo xar kay amul njëgu xar njëgu sikket la am mu daal di koy def mu ne lan moo tax mu daal di def loolu ba teg ci borom këram fitna boo xamante ne bi tey fu mu dafa mujj tey seen sëy tas na borom kër ga takki na beneen soxna si sëyiwaat na feneen mu nekk loo xamante ne bi wallahi jaru ko mu nekk loo xamante ne bi yàlla gërëmul loolu mu nekk loo xamante ne bi sa personnalité waru la may loolu mu nekk loo xamante ne bi jigéen bu diiñ loolu waru koo def jigéen bu am mu fullawu wala mu faydawu loolu waru koo def jigéen bu am responsabilité war na moytu loolu yëpp te loolu yëpp tey borom kër yi ñu ngi koy dund ndax lan ndax seeni soxna ñoo leen di teg fitna yooyu ba nga xamante ne bii tabaski duñ xam luñ ko tabaksee waaye après tabaski duñ xam tamit fu ñuy teg seen tànk ndax fitna yi nga xamante ne bi soxna yi ñu ngi koy fitnaal borom kër yi ci période tabaski période korité ak
lu xew nga bëgg ko sol lu xew nga ne lii yóbbu woon naa ko ci xew sàngam kon xew sàngam bi duma ko fa yóbbu mu nekk tartar yoo xamante ne bii islam gërëmul loolu mu nekk tartar yoo xamante ne bii yàlla gërëmul loolu mu nekk loo xamante ne bii tey lépp tey fii lañ koy bàyyi amul benn solo ndax duñu topp ci suñuy bàmmeel li ñuy xëcc duñu mës a topp li am solo ci dundu doomu aadama mooy ragal yàlla li am solo ci dundu doomu aadama mooy jaamu yàlla li am solo ci dundu doomu aadama muy fexe ba sa xol bi nga di ci yëg yàlla li am solo ci dundu doomu aadama mooy nga fexe ba sa borom kër gi nga fexe mu xolam nga am ci place boo xamante ne bii benn jigéen dootu ci tooge te loolu jigéen mooy ki koy liggéey ci biir néegu sëyam kon ñu ngi gàttal lépp lu ci jub lu ci rafet ci borom subhanahu wa taala la lu ci dëng ñun ñi di doomu aadama ñun ñoo matul subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim aqulu ma tasmaun salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh